fan ak ci wéru mai wi ñu genn mu ngi tuddu soxna so mu ngi tuddu Ndey Awo Diouf aw ndongom fekk ko ci tableau ba dal di ko xoj ba nenañ sax yeen ndongoy ñoo mat loxo kele pour mu bayyi kon nak naron nako sax faga dal mu don lo xamné du gulet ndax té bu gën ko setlo yeen ñi tatane nga ni fi ay xibaar yo xamné bari na ay jangale kat yo xamné amna ay violence yo xamné exercer nañ ko so bi mujju moy ki nga xamné ab ndongo la fele lycée Thiaroy nenañ da don tricher manam da don sacc ah professeuram japp ko dakh ko mu dal di jël ab niñ koy waxeti ab pousso dal di ko daj ci table ñu japp né lool don na lo xamné lu yéme lu doy war waye li ju gëna yeki moy nima ko waxé soxna sé nga xamné Ndey Awo Diouf lañ tag nga xamné ab jambar la mom dongo mu nek fo professeur de philosophie a ñu diko sétane bo xalé bu goor mëna japp ah man dama yaakar né sax biñ mako waxé dama yému parce que dama né suñu société lu mu yaqku yaqku quand même a goor dé da ran rouss sax di dag santé jigen waxatuma nak di yëkëti loxom diko tek ci ab jigen mu don lo xamné metti nañ ko lol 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 parce que nak bañ ko waxé ñom dañu né xalé bi dafa andul nak sagom mané lol lu gëna doyé di war la parce que ko xamné andul ak sagom dama xamul la kay def ci l'école bi do xaar bam ray fi nit nga do wax ni ki dafa fébar kon bu fekkon dafa fébar responsabilité école ba engagé wona parce que mënuñ bayyi ko xamné nenañ dafa tagok sagom té dafa exercer violence ñu bayyi ko ci l'école bu lolu am kon nak ñun dañ koy naxarlu bu mëna ñun moy kurelu professeur philo yi nga xamné ñom fa dajalé bolé ci syndicat bu melni ci nga taxaw di syndicat sud-est bolé ci également ñëpp ñi nga xamné ñu ngi wor ci walu l'école bi ak ñangalé mi ñangalé mi kon nak liñ japp moy lolu duñ ko nangu té ñun bo gisé suñu taxaway ñaxtu bi dañu bëgg ñi nga xamné ñoy wa nguur gi ñu jog taxaw jël ci ay matuway parce que nenañ deug la suñu société bi yaquna deug la a boko set lo li ñi wax violence mom mo ci gëna bari ci ñi défé suñu biir waye dañ japp né l'école mom wares nako ñak wares nako ar ndax l'école ba lañuy tagaté l'école ba lañuy défaré suñuy bax bax ñukoy woyé valeur ci tubab fa lañ koy jotlé kon nak fofu dañ ko wara sam ar ko ñak ko ba li nga xamné mom mo nekk ci penj mi xeyna mu bañ fa dugg parce que bu fa duggé nak dama nan suñu dëkk bi mom moy tass kon nak encore une fois li ñuy ñaawlu moy lolu manam njaglé kat yi nga xamné fi nek ni kuy dem sax da ngay tit ak ñakare parce que